comme nan comme comprendre ma non dencaluñ ko dara parce que dafa fee deful dara dencaluñ ko dara parce que defulu fi dara du dëj nga koy gis du ko xew nga gis ko du gis ñuy bale almeer yi mu ñëw gisoo ko muy jënd ay satala si jàkk ji gisoo ko muy jënd ay pousse-pousse pour hôpital yi non defu ko fenn day da nga yore sa 2000 da nga yore sa 2500 mu def ci poosam 1 million bëgg a lekk sa 2500 lan la fi def soo jëlee retraite wala yàlla def la benn tour nga nekk fii Pikine yàlla daan la may ay millions teggi ko ngay xool jaamu yàlla yi di dugg si jàkka ji nii xoolal jàkka ji nii suñu jàkka ji fii ba tey bi ñu juddoo 1972 ba tey peinture bi nii la mel barki yonent bi man 72 laa juddu bu du benn at bu ma baabooy magee benn at du weer sax barke rasulullah mageewu ma benn jour mais wax ma lan la def Pikine lan tur bi mu am ak taxawaay bi ñu ko taxaw xam nga lan la war a def xam nga lan la mën Aline Sall ñëw fi wala Macky Sall mu dar ko tegane muy nax politiciens yi dégg nga photocopie carte d'identité sax mënu ko dugal fii Pikine pour politiciens yi non dama lay wax ci kooku rek non dañoo am problème parce que samay biens yëpp dama koo def ci moom man sama dibiteri bu ma tuddee Ndiaga Mbaye combat Baboy Bombardier laa ko jaay maa ngi fere ci dibiteri bi 3 225 000 dégg nga man bi 10 000 naqaree laa ko commencé am à l'âge de 14 ans laa for million lekk ko ba mu jeex ñoom bi ñuy fayee ko 40 000 bi leen di Jacques Diène ak yooyu noonu kii nu mu tudd Magu Aram Diène bi di fay 40 000 ubbi naa dibiteri def ci million 2005 ñoom ñëpp 40 000 lañ leen di fay 40 000 francs bi ñu leen di fay 100 000 francs Tyson Ngaylum ubbi naa dibiteri def ci million làmb moo ko yàq si ñoom Maniang Soumaré man maa fa njëkk Pikinois yi 2016 Baboy Bombardier kon li may wax ci moom xam naa ko xasuma ko duma ko xas duma ko wax dara dama ne la nekkinam Pikine la ñu gisul benn njëriñ yaa ngi may dégg sax tey boo retraité yàlla may la teraanga tey may la tur même bu nekkee yoroo am nga ay kilifa yu nekk si yow ngay gestu jumaa yi di gestu jàkka ji di ñëw ci bale almeer yi di si jàpp nit ñi xam ne kii nag yaa ngi def social yaa ngi def aide mais dara ñun loolu la ñu wax non Tyson awma dara lu ma ko wax parce que Kaolack la dëkk waaw bi mu jëlee roi des arènes bi Kaolack la ko feete jee lan la waaw drapeau Pikine la doon kii mais Tyson lu ma ko wax tooñ ko awma dara lu ma ko wax mu ngi jàpp ñàmburam duggul si kenn jaxasewul kenn yaa ngi may dégg est-ce que jaxasewul kenn musoo dégg benn yoon Tyson génn wax ju ñaaw musul am awma dara lu may wax Tyson bëri na ba bàyyi bëre musoo dégg mu dugg ci benn détail mu ngi ñëw di tabax ay këram di yàlla di ko dimbali loolu nag maandu boobu mu maandu moo tax teraangam yokku waaw waaye nekk fii nekk di ñuy jaxase moo tax saa yoo demee soo jaaree Mali bu sa oto paan nga gàddu sa bidon essence waaw dégg nga bu ñu boo demee ci dëj ñëpp di xeeñ parfois ngay xeeñ ay xetu xar yar xar la xam lim ñu daf ñoo métti de ñun dañoo sonn ci moom li may wax nii dama koo xam parce que képp ku may seetaan dëkk Pikine xam na coono bi ma daj ci Baboy képp ku may seetaan xam na ko barki yonent bi xam na ko barkaati démb lañ ko juboo ak Eumeu Sène barkaati démb ñu juboo la ak Eumeu Sène muy sa rak dégg nga yàgg sonn ci yow du dëgg parce que yow yaa fi nekkoon mu nekk sa ginnaaw mu neex mu naqari yàlla def ba sa ay jeex Gaston Mbengue jubóole la ak Eumeu Sène ba Eumeu Sène woo ma ne ko dootul adduna dootul neexate bu ma wax ci Baboy yow ñu lay dëkk micro sa rakk di bëre Eumeu Sène ñu lay dëkk ci micro ci combat Eumeu Sène ak Bombardier nga naan sama yoon nekkul ci combat boobu waaw après leen ci YouTube bi loolu la loolu rafetul ñi ci war a maandu ak ñu si dul wax nañu toog fi ñu toog moo tax keroog Eumeu Sène dafa wéetul ci làmb ji nit ñay taxaw naan dafa wéet rek mais Bombardier ëpp ko dara ci supporter dégg nga man su mel nii la sama xel di gën a dal ci Eumeu Sène
ñu su melee nii làmbam di mel nii ci laay gën a ñëw ci laay gën a am confiance